fan yi passé ay version yu bari jóg ci ku nekk def sab analyse commenté ko ci ni nga ko sentiré mu di maire bi nga xam ne moom moo yéegoon ci balcon bi ay famem nag mujjee nañoo wax ndax nee nañu li ñuy jiiñ maire bi amul dem nañ ba wax ci famille bi mu bokk mais nee nañu ñoom sax li leen jaaxal li andi maire bi Dakar ba mu yéeg ci balcon boobu xamuñu ko parce que li ko dal nii doomam la daloon fan yee weesu comme ni ñu ko mën a tënkee moom moo di ay rab moo leen jàpp bi mu dalee doom ji ñu yóbbu ko ci benn pas di ko faj bi doom ji wéree ci la maire bi jël ñu yóbbuwaat maire bi fi ñu yóbbu woon doom ji mais maire bi mu xëy gisuñu ko donc ñoom ci internet yi réseaux sociaux yi ak vidéo yi ci la ñu gisee li nga xam ne moom moo di maire bi xam ne que kii mooy maire bi ñuy seet ndax le lendemain kii ñu yóbbuloon maire bi mu di sëriñ bi woo na leen ne leen gisuñu maire bi ñu gisee vidéo yi nag ci la ñu intervenir ngir ñëw daldi xam ci ban situation la maire bi nekk mais ñu gis également ay kilifa yoo xam ne jóg nañ ñu jàppee leen wala ñu tuddee leen ay boroomu xam-xam di wax ne que maire bi li ñu koy jiiñ mu di nitu guddi amul rab moo ko def lii ndax bu ñu xoolee daanaka loolu daf leen di faral di dal ci seen famille mais ñu gis jaraaf Youssou Ndoye moom itam wax na nee na maire bi li ñu koy jiiñ amul ñenn ñi ngi wax rab ñenn ñi ngi wax yeneen ak yeneen ba ci sax information boo xam ne gis nañu suñu ay naataango dugal ko di wax ne bi ñu ko tegee maanaam bi ñu ko yóbboo hôpital Thiaroye ci psychiatrie yi ngir faj ko le lendemain dañoo xëy ay yére lañ fa fekk gisuñu maire bi yooyu yëpp dara am ci ay scam. astaghfirullah. nañu laaj monsieur le maire ndax xam na ci loolu dara ndax nitu guddi am na wala amul. xam nga dafa am loo xam ne Sénégal dañoo war a nekk nit tuuti. dañoo war a nekk nit responsable. bu baax war a nekk nit responsable. et dundandoo ensemble. dafay laaj ay règles. maanaam muy yërëmante. di jàppalante di ba pare di dem am compréhension. yi ngeen wax wàllu justice yu bare yu demee noonu. dafa am loo xamante ni Sénégal il faut que mu jeex fi. sinon duñu réew. te kenn dootu fi mën a di dund te bokk na loolu lépp li koy indi ñàkk yar gi nga xamee ni sax na ci réew mi bu bëgg a jéggi dayam et à la limite quelque part c'est la responsabilité aussi des autorités parce que ay nit gouverner c'est anticiper c'est prévoir il faut que nit ñi am sentiment que ne nekkuñu ci sim bu tas boo xamee ne lu la neex wax nu la neex mel lu la neex def ce n'est pas sérieux du ñu ay bàyyi ma ay nit njaay lañu te nit dafa am ay règles de vie yoo xam ne dafa ko war a mën a am ñaareel ba mooy doomu aadama yàlla daf ko bind ci wér ak feebar bien sûr tey jii su nit su feebaree tàggale koo xelam lu nekk mën na ko def fu nekk mën na fa taxaw société bi mu bokk lan lañ ko laaj mu protéger ko mu aar ko mu suturaal ko mu yiir ko mu dimbali ko et c'est ce domaine là foofu la ñu war a taxaw il faut que ñu def attention ci suñuy société aussi di déglu nit ñi mel ni ñuy dundi ni ñuy waxe ni ñuy defee et moi j'ai très peur pour le pays j'ai très très peur parce que léegi dafa mel na ni nit ñi amatuñu ralenti amatuñu frein la plupart du temps xel mi sax dafay daal di commencer day waar parce que nit mag bu taa xale xoo xelam dem defi benn affaire nga xëy suba commencer di amplifier à la limite lan mooy mbir yi est-ce que ñun suñu problème chômage bu métti bi jàppal nañu parce que ku amul xëy amul loo téye je pense que ni da ngay vivre ci ay parce que yooyu aussi c'est des indices de société gis nga maa ngi si sax am na livre ma bindoon en 2017 di ko wax ci la culture du rey-temps si nga nit bu amee jot bu bare parce que doomu aadama yàlla daf ko bind ci mu war a am la maîtrise de son temps boo amee jot bu bare boo xamee ni jéem ba tey amoo foo liggéeyee amoo foo xëyee foog nga wut loo embellir sa jamono loolu moo tax takk yi di bare nit loolu moo tax dëj yi nit ñi di ko taab yi jëmale ko ay fan yu mu ëppul ba tey bu subaa nga ni sama sëriñ moo woote njàng sama dem seeti diw damaa seeti nangam yooyu yëpp li muy wane mooy am temps bu bare moo tax la culture naan damay rey temps bi xale yi sax boo leen waxee ñu ne non gars yi ñu toog ñu rey temps bi fii mais le temps c'est précieux bu demee Amérique danaan la le temps c'est de l'argent boo demee ci Sëriñ Tuubaa mu wax ne la moo ëpp xaalis ndax nee na chaque instant boo consacré ki sa borom payooram mënoo xam lu mu toll donc cette gestion du temps là il faut que ñu dugal ko ci nit ñi inculquer que parce que bu fekkee am nga liggéey mu wóor ni la da nga war a xam 4 heures du matin wala 5 heures da nga war a jóg bala nga yeggaat sa kër 20 heures jot bu sëriñ bi wootee benn yoon di nga dem waaye bu dee wootee chaque semaine dootoo mën a ci dem
doo mën a dem takk tout le temps te moo tax yal na yàlla dimbali ba ñu créer environnement boo xamee ni dina may nit ñi lu leen jox occupation parce que yëpp ay indice la ci réew moo xamee ni oisiveté bare na fa rey temps bare na fa te yi waroon doon seen préoccupation may ñu leen nit ñi ñu mën ko toppatoo loolu moo tax à la limite léegi da ngay dem naan may sénégalais bi est-ce que nandité bi ñu doon wax ci moom sax mi ngi ci parce que y a des éléments yoo xam ne da nga koy dégg rek xam ne mënul nekk. c'est vrai ak ñàkk sutura bi. waaw li si baax di wax rek oisiveté est mère de tous les vices. ñàkk sutura bi tamit. ndax ki ko filmé aussi. waaw ndax na ma yàlla baal ku mu doonoon sa wéjur doo ko vilipender nii di ko filmer nii ba mbooloo ñëw ñu weer ko nii te dem nañ ba gëstu ne lañu koy waxal dara amu ci dafa am lu ko dal loo xam ne war nañ ko mën a faj te loolu mënoon nañ ko woon def ci sutura nañuy suturaale suñu wéjur rek suñu mbokk yi nañu ko suturaale ñeneen tamit te ku ne gis sa bopp ci sa morom defe naa man loolu mooy logique société bi man matuma nga mottali ma ci li matul ci man te mu dëggu bu nu ko defee du dund ci société bu complémentaire goo xamante ni sotti ceeg def ci la mais ñun dañoo déshumaniser wu ay cham ci média la ñuy liggéey des fois sax nga gis sa mbokk moo xamante ni am na lu mu bëgg a dugal nga bëgg ka tere mu ne non xam parce que xam nga sànq li ñu doon wax fii si l'affaire de Imam Ndao ñun suñu ay confrères chargé lii di maanaam boobu le dossier ndax tey média nekk na quatrième pouvoir au monde tey loo bind balaa Aïcha Thiam naan dëgg la am du dëgg ñeneen ñi nga xam ne duñu gëstu dinañ dem ne dëgg donc waaw loolu wolof daf koy léegi sax nee na fa yow yegg du man yeggu fa donc il faut que nit ñi aussi bien ñi nekk ci média bi xam pouvoir bi ñu yore ci seen i loxo ba pare exercer autofiltre parce que am na si loo xam ne bu nit ñi xamulee yow mi journaliste di publier yaa war a exercer sa autocensure d'abord deuxièmement aussi il faut que sénégalais bi xam li nga xamee ni mooy culture mondiale bu bees bi muy ñi nga xamee ni téléphone boo gis télévision la téléphone boo gis économie numérique bi waaw par conséquent il faut que nit ñi xam ni benn information benn mot boo génnee même boo ko effacé ci sa téléphone du dañ mukk day rester toujours et te loolu dafa am conséquence yu jéggi dayoo il faut que ñu xam ne léegi même ni ñuy yare xale yi il faut que ñu dugalaale si ñu xam ne ñoom seen addina tey jii bokkul ak suñu addina ñun ndax sa doom boo tegee sa téléphone lu mu gàtt mën na ko ubbi dem YouTube dem fu ko neex te la plupart du temps du sax am 3 ans pour mën ko donc te li ñuy jot ci information démb nit dina dund ba dee du ko jot te moom la xale bi di jot par jour donc il faut que ñu xam ni addina dafa soppeeku te addina bu soppeekoo modèle d'éducation bi dafa war a soppeeku préparation bi dafa war a soppeeku et quelque part aussi mais le gendarme de la télévision muy CNRA je suis désolé mais il faut que tamit ñu xam ni ce n'est pas les questions politiques qui sont essentielles c'est les questions de société mode bi ñuy dundee ni ñuy dundee autorisation yu ñuy am dans tous les pays du monde les gens dañuy jël parce que l'audiovisuel c'est un service public même Seneweb service public la parce que état bi si boppam moo jël une part de sa responsabilité dénk leen ko donc dafa am ay responsabilités yu muy àndal dafa am ay limites et quand on dit pouvoir tout grand pouvoir entraîne aussi de grandes responsabilités. soxna Awa ñu xooli donc Aïcha voilà dañuy jeexale ak Halima